jërëjëf mbokki waa Grand Dakar jërëjëf mbokki waa ñaari tali salaamaaleykum la presse bi nga xam ne ni ñoo fi nekk di diffuser li nga xam ne ni Zumbu mi ngi koy def ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax mbokki internet yi. tey nag ñu ngi fii ci ñaari tali Grand Dakar seet si fi xale boo xam ne ni moom la ñuy wax Zumbu déranger muy def open press di waajal bis bi nga xam ne ni ci la war a bëre def son baptême de feu son premier combat war ko bëre le 20 mai journée Momo production waaye balaa dara dañuy bàyyi Zumbu mu nuyonteeg waa NGB ndaxte li yombul xale sa premier combat dajale mbooloo bu toll nii Zumbu ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay nga nuyonteeg mbokki internet yi lay seetaan. alhamdulilah bisimilah inu wane yàlla ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant Cheikh Moustapha Mbacke limaan bu baax di sant Serigne Cheikh Modou di sant Baye Tafa borom Daaru Bey di bëggee Baye Fall yëpp di bëggee Baye Fall yëpp rawatina waa ñaari tali Grand Dakar benn tali amatuma seen fay gis naa nuñ ma taxawoo bu baax a baax a baax di sant nag Médoune bu baax a baax mais Baye ñun dañ cey jàpp amaana lii nar woon am ñun dañ cey sonn dañ cee xar seen tànku tubay su ma santee sama sëriñ ba pare ñooñu dama leen tey war a teg ci Médoune mala may cere dañ cey sonn waaw ak pain waaw sama goro di sant tamit ñëpp mënu ma lim su ma limee damay jum ñi si jàpp dañoo bëri mais temps bi mayu ma ko préfet bi tamit ak homme de tenue yi fi ñëw assisté ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di leen wan ne ñun fii lañ dëkk non à la violence dañuy daw li dafa war a am ñun fii lañ dëkk ñaari Dakar benn tali lu ñu xewle dañ ko war a def parce que ñun on far on est ensemble waaw ñaari tali lañ dëkk bokk fii bu ñu xewlee Grand Dakar bu xewlee dañ ko war a teewal benn tali bu xewlee dañ ko war a teewal ñun ñoo far c'est nous dans nous waaw sama coach nag aw ma fayam kii dafa sonn ci man Mbaye Faye aw ma fayam kii Fadou Faye sax mënu koo fay ak Lamine Faye Souleymane Faye Ismaïla mënu koo fay kii nii Boy Dakar sama mbokk la nag maa ngi koy ñaanal ci combat bi mu dugg ah yàlla mooy ko si ndam bu sedd guy di ko ñaanal sama waa écurie yëpp nag waaw Zumbu foofu laa njëkkee première question bi ndaxte dañoo gis xale nga nekk xale sa premier combat dajale mbooloo mi nga xam ne ni moo toll nii ñëpp topp sa ginnaaw sa écurie tey kenn desul ñëpp ñëw di la pousser vers la victoire sa diggante ak ñoom lan la dëkkandoo yi ak sa mbokku mbër yi lan la. waaw ñii xam nga ñii jàmm lañ sekk ak ñoom te jàmm la ñuy yàgg a sekk ak ñoom xam nga ñun dañoo jox mag yi lu ñu moom moo tax mag yi delloo ñu ko suñu xewlee mag yi dañuy teewal parce que fii rakk topp mag la doom respecté baay barki Alaaji Fallou boo nekkee xale jox mag yi lu ñu moom yow boo soxlaa yow doo buuje sax mag yi ñoom ñooy teew defal la fii ñu barki alxuraan ñi si jàpp su ma toogoon fii fi lim fii la ñuy fanaan mais gars yi ñoom may comprendre ay ñoom Aline Si ñoom Badou Ndiaye xam nga dees aw ma fayam mala mii da siy sonn war na alxuraan nday ulay reer la may jox chaque jour Malick Fall ay ñoom Amara may koor xam nga ay ñoom Malick Fall Amara am di dëru Ablaye am di cuus ay dàll yi ma sol moo ma ko jox Médoune Kelle door mais sant gi nag sant gi fu muy gën a neexee waaw boobu dëkk bi waaw kii maag moom petit ba grand la Alaaji Fallou Mbacke dëgg la ma ngi ko doon laaj léegi digganteem ak mbër yi tey Grand Dakar am loo xam daf ko manqué woon ñu gis ne que ay xale ñu ngi jógaat di représenté turu gox bi nga taxaw ak sa doomu ndey ngeen di ànd bu rafet tey sa digganteeg Cigiri lan la Cigiri sa frère am combat comme ni nga koy defee sa frère mbër yëpp ku ci am combat noonu ngay def ak ñoom ndaxte ñoom soo amee bisañ ciy sonn sa digganteeg Zumbu nag mu nekk diggante boo xam ne ni bu particulier la sa diggante moom lan la waaw di nuyu ñu fi teew ñëpp waaw di nuyu ñu fi teew ñëpp di sant suñu sëriñ Cheikh Modou yàlla bàyyi ko fi waaw ak njabootam yëpp waaw di siyaar Baye Fall yëpp waaw kii du ma nee sama frère la kii sama deret la dañoo dëkk fii nii dëkkin bu rafet musul ñaaw man ak moom ñi defandoo fi lépp barke alxuraani karim sëriñ bi defal ñu su lépp nag waaw comme nu ko Baye Fall di waxee rek Jomaay Sonko la di ko ñaanal ndam lu rëy Baye barke alxuraan ndax xol bi dafa rafet Baye yàlla na ko yàlla may ndam lu rëy si barke alxuraani karim si doolee sëñ Modou yàlla na ko yàlla may ndam lu rëy yéen ñaar yéen a préparé ndon yaa bëre na man maa yore caabi bi jox ko mbër yëpp ñu bëre daan ba léegi gaañ ñu ngi daan loolu ñu mën a wax ci préparation Zumbu ndaxte nit nga xam ne ni yéenay nekk chaque jour yow yaay mën a wax supporters yi mën a xam mbër mi lan la daj Baru bu nekkee coono mooy maye ndam barki alxuraani karim day am ndam booy bi xam nga fa la dëkk gër Dakar la dëkk kii foofu la dëkk war na Serigne Touba Mbacke mooy ak jom mooy ak fit mooy ak lépp instant yàlla rek moo si des
yàlla nañu yàlla ànd ak ñun. mobilisation fii la fekk baax xanaa gisoo lii baru ba fi looy gisee lii di laaj mobilisation instant gars yi jëloon nañu ay 11 bolok instant yi nii barki alxuraan ci lépp instant dañ koy feesal daan ñi. loolu jaay la pat may la boros la. xanaa nga bañ doo fekkee. léegi xoolal gars ñi léegi nag ñu ñëw ci combat bi ndaxte da ngay bëre ak mbër moo xam ne nii dégg nga bu baax li mu la wax ci signature bi nga bëgg xeex di nga xeex nga bëgg bëre di nga bëre te nag bii sa premier combat la moom loo xam ne lu muy représenté si sa carrière la lamb ji fan la la toll Zumbu. kooku amul lu ma koy wax boo ko xoolee ak yéram yoo xam ne liggéeyoo combat bi benn tàccu la. benn tàccu. je parle et je répète. waaw je parle et je répète. mu koy jaay pat may ko boros xanaa mu bañ. je parle et je répète. ba loo wax yow. je parle et je répète. yaa ngi fekkee est-ce que xanaa nga bañ. mais ku ne xam na arène nationale sa coach mi ngi nii yàgg naa yóbbu mbër yi bëre premier combat lan lañ mën a xaar ci côté mobilisation ndaxte Momo production mi ngi lay seetaan dafa tëgg lamb joo xam ne ni ngeen def signature 2S mu doon lamb joo xam ne ni lamb ju rëy la lamb ju mag la te boobu ba léegi ñu ngi tasante nga ne ma grand combat yi sax li may def stade bi duñ ko def loolu foo ko teg. moom boo ko wooyee nga laaj ko ni ñu koy sonnalee ci bolok est-ce que am na benn mbër bu mu tëggal ñu ngi koy sonnalee ci bolok moom am na ko keneen ko koy sonnalee noonu ci ay bolok. nii ñaata bolok nga laajagum. loolu dama koy bàyyi ci loxo promoteur moom dina la woo dina la wax je parle et je répète xanaa nga bañ. Anaconda bu dof def loolu benn place du ko fa am benn fi sa gaynde waxaale wu ma ko kooku nee naa la benn tàcco la. lamb ji nga ciy bëree sa frère sa doomu nday ngeen bokk équipe di entraîné ndoo di waajandoo muy yankaaw war say bëre te tey jii nii gars yi xam nañu NGB solidarité la ñuy def tey lan ngay mën a wax si loolu ngay bëri ci bis boo xam ne ni yaa yore caabi bi ana ko kii war a bëre ki nga xam ne ni moom mooy yankaaw. waaw kooku jantal gannaaw la su ma contacté ba toog dafa may sonal fekk ma fi ma toog ñëw yëkkatiwaat ma bëri ak man barke alxuraan bu dee coono mooy ndam xam naa ne yankaaw day am ndam ndax lu métti lay daj suñu coach yi du ñu may dara xam na lan lay wax bu écurie ba yombee bu écurie ba méttee géew ba day yomb dañuy teg lu métti barki Alaaji Fallou. moralement fan nga toll mentalement. aw ma pérection zéro pérection je parle et je répète. dof du xalaat damay nelaw ba bidon. dof du xalaat. doo xool yow. lan ngay tàggatoo ak mbokki internet yi nga xam ne nii ñu ngi lay seetaan boobu ba léegi Aba soo amee question waaw lan ngay tàggatoo ak gars yi comme mi ngi guddi ak supporters yi. rendez-vous ban rendez-vous nga leen di jox si bis bi ndaxte yaay bëri premier combat. waaw maa ngi woowaat ñëpp di woowaat Grand Dakar ñaari tali benn tali waa Asalem Pikine ñëpp maa leen di woo. cant gi nag suba la gilet rouge yi gis naa seen taxawaay gilet orange yi tamit gis naa seen taxawaay gilet vert yi gis naa seen taxawaay di tamit gërëm presse bi ñii jàpp nañ ci booba léegi ñu ngi fi xam nga waa écurie bi am ma seen fay gis naa seen taxawaay. café yi nekk ñaari tali yëpp maa ngi leen di gërëm su ma limee damay juum baylaat sama géwél waaw yaa nga ko gën a xam loolu jaay la pat may la boros la am na loo xam ne des koy wax mbay yaa ko fa am nag xalaat ñaax la tarba waaw yaa ko fa am barki sëñ Fall maa ngi gërëm ñëpp fii sa gaynde lu ndaw laa lay xamal combat long ñëpp combat long ñi bee faral billahi ñi mota combat long be fa waaw magi suufu hôtel bi maa ngi leen di gërëm waa Yaraax Demba waaw maa ngi leen di gërëm di la woo ci combat bi magi sur plaza ak waa beñe xéwal ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax di gërëm malaana sonn mais taxawal non ñu jeexal rek ñu jeexal si slogan bu bees bi nga xam da nga kaa indi muy dijj dëggal ko gën loolu loo fa bëgg a wax. waaw loolu lu bees taaxu looy bëgg a dégg la. am jëlat comprendre ngaa ngi bu dëgër bi xam nga bii yow wow est-ce que yaa ngi fekkee konkorong bi xanaa nga bañ. jërëjëf. waa PC maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax waa Cap Manuel ab Metsok Abakara Baye jàmbaar nga Maysa maa lay sant di la gërëm grand Maysa ngan di baas yëkkati weccet jox ma des Karbala tamit aw ma sa fay maa ngi bëggee ñëpp Cheikh Dolli ensemble bi ma sol moo ma ko jox Baye Fall lépp lu ma sol ci baabu rafet entraînement Cheikh moo ma ko jox parce que alxuraan Dolli aw ma sa fay bugul kenn gërëm ko mais man maa koy gërëm man Lagrosse maa lay ñaanal nga am ndam Pam Ndoy ñun Grand Dakar ñaari tali benn tali lañ am ñun ñëpp ñoo far am leen jàmm Abdou Karim Messi maa ngi lay woo bëggee ñëpp am leen jàmm